dal leen a jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Kii di Kayz Fof ndax du ñëw ci réew mi nga xam ne moo di ci Sénégal, ndaxte jamono ji ma nga garde à vue ca fële ca France, gannaaw ba nga xamante ni kii di Doudou Ka daal dinay am ay mbir ak moom, ba waral moom Kayz Fof ñu daal di koy jël si, wala ñu daal di koy jàppe foofu yi nga xam ne moo di ca buntu hôtel bi nga xam ne kii di Doudou Ka foofu la nekkoon. waaye daal lay laaj ba jamono ci moo di Kayz Fof mbaa du ñëwaat ci réew mi di Sénégal bu dee amul nationalité fee nga xam ne moo di ca France, ndax kat bu amee nationalité France mën na bañ a ñëw pour seen convention rapatriement yi, waaye bu ko amul dina am même 50% de chance ngir dellu si ci réew mi di Sénégal, te bu boobaa mbaa du metti ci moom. loole daal jamono ji moo di la ñu ruumandaat gannaaw wax ne jamono ji moom Kayz Fof mu ngi ci garde à vue ca fële ca France.